Baol Média FM rajo bi dox ci seeni bëgg-bëgg saa su ne ak waxtu wu ne. mbokk yi noo ngi leen di nuyu ci sa olof tey nag sa olof dafay ñëw ci waat yi nga xam ne dañ ko yàq ci sa olof yow mii nuy déglu nu nga si ànd nag ak sëtu maam di suñu nijaay ma di ko ci nuyu di ko ziar di ko ci sargal itam sëñ Fallou. waa Aïssa noo ngi lay fay yow it di la sargal. jërëjëf sëñ Fallou. comme ni ma ko waxee ci ndorteel ci waat yi nga xam ne dañ ko yàq ci olof ci la ñuy ñëw tey bokk na ci waat yi santi waat yi bokk na ci waat yi tamit di jaawale ay waat di leen tekkee noo xam ne du noonu bokk na ci itamit di boole ñaari sant ci wenn waat ci benn baat ñu mel ni ki benn ndaje dañuy dégg ñu di ko wax. léeg-léeg ñu ne benn ndaje moo xam ne. benn ba noppi ne moo xam ne daj boole nañu ñaari sant yoo xam ne benn bi xëj na mën na am baax na. waaye beneen bi baaxul te ñaari sant yi kenn du ko boole. benn mbokk ak ñoom seen. loolu ci xam ci loolu. waaw nu fas yéenaa liggéeyal Sénégal. fas yéenaa liggéeyal yow mii bëgg wolof ci sa wolof di ci gërëm nag waa Daniles di ay nit ñoo xam ne seenug Sénégal leer na léegi ñëpp li ñuy def nii ba tax nit ñi mën ci jëriñu ñoom jëriñuwuñu ci waaye bëgg a jëriñ Sénégal ak jariñ la ci sa wolof yow mi bëgg wolof moo waral ñu taxawal ko kon waa Daniles ñi ngi leen di ñaanal jàmm. amiin. di leen gërëm. Aïssa. waaw sëñ Fallou. noonu nga ko indee ni la demee nit mënta tudd Modou Njaay Jaw ñu xool ko mu sant Njaay sant Jaw wala mu nekk Modou Njaay ba nopp ñu ne Modou Njaay jaw bi mënta ne Modou Njaay njaayeen bi Modou Jaw njaween bi Modou Jóob njóobeen bi kon dañ koy def bennal dañ koy bennal mu ngi naan 1 à 1 yàq gi wax nga ci anam yi mu nekkee am na koo xam ne dañuy yàq baati wolof la ñuy wax te waati wolof la yàq tàmbali na foofu ay waat ni nga ko waxee noonu la ay waat mooy baat yu bari te bu boobaa dootoo wax ay baat danga naan ay baat moo indi ay wóor mooy buur yu bari moo indi ay bëñ yu bari mooy indi ay bët yu bari moo indi baaraam yu bari te boo dee baaraam yu bari wolof nangu na ko waaye dëgg-dëgg wolof jëmm ja ak cër ba ak bañ a yàq ga mooy nga wax ne ay waaraam kon nu xool yàq gi yemul ci baat yi ñuy wax di ko yàq gi dafa dem ci ba ñi nga xam ne ñoo sasoone dégg nañ làkk wi xam nañ ci dara bay bind ay téere di sañ a jaay téere ya te yàq sa wolof ma nga ca biir téere yu bare ñu ngi génn tey waaye xawma yaa ngi koy topp xawma waaye bari na ci téere yoo xam ne la ca ne ci yàq moo ëpp la ca ne ci njëriñ. ndijaay nag xanaa la nga bindu la tax nga bëgg ñooñu di leen sànni xeer comme ni ñu koy waxee. niki niñ koy waxee. waaye nag benn téere ngi nii bu Jean Léopold Diouf bind bii nag moom bu am solo la tabaarakallaahu ndax. dictionnaire wolof français la français wolof. ñu ñuy wax Kartala ñooñu ñoo ko siiwal. Jean Léopold Diouf la tudd. waaw. ci wolof lay bind. ci wolof de lay bind. ñu ngi koy jaajëfal di ko jéem a daloo. nu xool ba xam li mu bind. am na yàq wala amul yàq.
yaakaar naa ne amul yàq daal. ah kon baax na wan nu ci lenn. xëtam wu njëkk mu ngi ko dooree ak arafu a. baat yi nga xam ne ñu ngi tàmbalee a. waat yi nga xam ne moo tàmbalee arafu a. ci yooyu la dooree ci xëtam wu njëkk su ko defee dañ ciy jël bi jiitu rek. muy aada xam ne si nun la bokk ndax saa su ne rek da ngay dégg ñu koy wax ma saabalkat yi sax moom lañ koy jëfandikoo. moom nu mu tekkee aada. aada nag moom mu ngi ko tekkee ci tubaab ndegam téere bi wolof français la dooree aada mu ngi ne mooy coutume mooy culture. léegi kon moom xamul coutume ci olof buñ ko tekkiloo xamul lan mooy culture ci olof buñ ko laajee. aada soree na ak loolu sax far ba noppi aada du wolof. aada du wolof. du wolof. aada yàgg na fi di. ah yàgg na fi nag waaye xam nga lu léegu ya wax gi tax lu mu yàgg-yàgg ci ndox du tax muy jasig. waaw loolu de wax nañu. yàgg fi rek tax nga ne jasig la. waaw. boo ko defee ni jasig yi nag nga tax boo dee rek moom du la gaañ nga toog rek toog naan jasig la du gaañ. ba jasig dikk. dina la gaañ de. kon gi tax lu mu yàgg-yàgg ci ndox nee nañu ni ko wolof di waxe lu yàgg ci njaw di njaw déedéet ca njaw la waaye du lu yàgg ci géej di géej. kon man binduma waaye mën na maa bind. waaye nag maa ngi bind dama noppeegul. ah xanaa booy bind da ngay tënku ci yi ñu bind yi jot a génn ba noppi nga bind wala say bind bopp nga yow. téere yi ma jot a gunde gisagun de gisuma ci benn téere boo xam ne bu may bind. du dama yéene borom ñëw jàng ci man. téere yi ma gisagun ñu génn ci wolof. ku ci nekk ba ma yëree sa téere maa ngi jàpp ne yow dangaa war a ñëw ma jàngal la. ah loolu fit la de. ah fit fan na fit la fayda la waaye itam nu ñu koy wax ci firndeel dama koy firndeel ndax maa ngi nii tàmbali ci téere bii Jean Léopold Diouf. waaw lii mu bind wax ne nangam la. mën na koo doon waaye ca làkku jàmbur la ko jële dugal ko ci làkk yi kon moom xamul lan mooy aada. aw làkk bala nga caa bind. Aysa da ngay xam làkk baat yee ca bokk ak yoo ca bokkul. xam yay yàq kii xamul baat yi ci bokkul bokku ci. boo xamul yee ca bokkul sax wala yenn yee ca bokkul nga gëstu ko bokk. nga gëstu ko kii baat bi du da koo dégg rek muy wax. muy mu aada bind waaw. kon aada neem du wolof. wan làkk la. arab la. léegi bu ñu ko doon tekki ci arab. maanaam bu ñu ko doon jëlee ci arab di ko indi ci olof. ban baat lay mën a tolloo. li olof di li arab di wax aada. olof dana ko wax waaye arab da koo tekki ñaari anam yoo xam ne lu ci ne olof nangu na ko. aada mooy li nga miin a def. arab da koy wax aadatan. nga xam ne lii waa ji da koy def di ko defaat du lu war maanaam du loo xam ne mënta ñàkk waaye comme ni ki tey yaa ngi aada woo boo añee naan warga boo reeree naan warga. kon ba léegi coutume bii mu indi man danaa fa teg loxo indi tradition. loolu mooy aada ci genn anam mu soog a amaat aada. ni ko olof di waxee. nga xam ne arab mën na koo nangoo noonu. li nekk ci waa ji ñu di ko xàmmee te bu jógee ci waa ji dootuñu xàmmee waa ji. kon coutume ñëwaat. niki loolu olof mi ngi koy wax baax mu sant bi. baax bi mooy aada. bokkul ak baax gi nga baax ba man maa defal lu baax su ma la baalee nga tooñ ma xaw ma bu ma la tooñee nga baal ma. xam nga baax boobu sax léeg-léeg danañ ko jëfandikoo ci jigéen. ne dafa gis baax. buñ ko waxee dafa gis baax na mooy tolloog la arab waxoon bu njëkk aada. mooy lu ñu miin a gis ci moom. waaye léeg-léeg mu dem ba duutu gis baax. waaw. ki nga xam ne weer wu dee wu nekk mu gis dara. baaxam ci wàllu woowu mooy baaxoo nag la fukki fan ak benn bu nekk ci weer. mu fóot. arab day wax loolu aada. waaye bokkul ak li nga xam ne yow dangeen ko mel ne lu ko sasoo. niki
bu nu ñëwee ci nun Sénégal wolof yi pël yi séeréer yi am na luñ bokk loo xam ne jënd ji ko ci foo dem ci réew mi fekk ko fa muy teranga loolu mooy sunu mbatit mbatit kon mooy culture. loolu mooy sunu culture foo dem fekk fa teranga foo dem fekk fa kal foo dem fekk fa ak bokk gu ñuy fonk foo dem fekk fa yekkalaate foo dem fekk fa woote lekk loolu sunu ci sunu mbatit la bokk ñépp ko bokk waaye nag bu ma santee Jóob ci biir wolof kii sant Jaw ci biir wolof kii sant Sekk ci biir wolof ku ci ne am nga sa aaday bopp maanaam ku ci ne am nga sa baax sa baax moom la nga ku ci ne am nga sa baax ci wolof mooy lan ñi sant Siise ak ñi sant Ndaw ak ñi sant Mbàkke suñu la rombaa di dem ci seeni ndaw gone ya di nga xam ne kii Mbàkke la sant wala kii Siise la sant wala ñoom ndax ñoom ñett ñoo bokkoon baax moo tax yàlla leen nag ñoom ñett ñu bokk baax bu ñu watoo seen doom dañuy wàcc lu mel ni karaw gu wër ci digg tiim nopp yi jaar ci jëbi ñëw ba ci ndong gi waraat beneen nopp bi dem nga xam ne suuf gi day set kaw gi set nga xam ne kooku dafa def li ñuy wax faaraar loolu la ñuy wax faaraar am na ñoo xam ne dañuy watu mu jóge ci jëbi ñu wat wetu ndeyjoor wat wetu càmmooñ mu jóge ci jëbi nag des kawar ba ca ndonga mbëri léegi sax da ngay gis ñu koy watu waaw loolu xewal nañ ko fi de xewal nañu ko jële ko ci ak nit tudde ko loola te loolu moo tudd giri ci baaxu ñenn mbër yii fi lañ ko fekk danoo ñàkk fayda rek bay déglu ay mbër ak a seetlu ay mbër ak a nekk ay waykat ci seeni xewet waaye nun amoon nañ suñ aaday bopp yoo xam ne noo ko moom waaye ndax xam nañ suñ mbatit ndax loolu ci biir mbatit la ne waaye nag cër la boo xam ne ku nekk sa yëfi bopp. ku nekk ak sa yëfi bopp kon baax mi ngi ci biir mbatit. waaw mbatit mooy culture baax mooy coutume ak tradition. am na koo xam ne bu ñu bayee balaa lekk bala ñoo lekk ca ñoom ñooña bokk baax boobu danañ daje fi barab am ku leen doy ñu jël mbay mu bees ma ñu def ca ay ñaan ak ay mbir togg ca loo xam ne ñoom ñoo koy lekkandoo foofa su ñibbee ku ne sañ a lekk ci mbay mu bees mi loolu ma tudd wenneeku du ñëpp a ko doon def am na ñoo xam ne fu mu ñoree rek lekk duñ nekk dara am na ñooñ bu ñu wenneekuwul am lu leen dal te ñu gëm loolu mooy baax mën nañ ci dugg lu yaatu ci baax kese waaye nag foog nga xàmmee ko kon baax la waroon a wax ci arafu bële waroon na ne waaye ab yi nañ koy delloo baat bi ne ko dégg demal Jean Léopold Diouf lii nga wax dañ ko koy delloo ne ko demal delloo ko ca arab ya du loolu nekkul aw baatu wolof baatu arab la waaw ndeyam aada moom dañ ko koy delloo mu yóbbu ko ca arab ya kon bii nag moom xanaa moom bii moom dañ ko fi bàyyi moom muy aafiya ak menn mu ngi ci téere bi mi ngi ci téere yow man ndax yow itam waxaloo ko loo xam ne mu defu ndax ku dem ba déggu làkk aafiya mu ngi nii mu ngi ko tekkee pee def na ci sax misaal ndax nee na may ma sama aafiya may ma aafiya mooy niñ koy waxee waaw na fekk nag nga moom la aafiya nun moomuñu ko kooku ci arafu jëla war a def muy jàmm waaw moom de dendale na ko jàmm de waaw aafiya du jàmm bokkuñu aafiya du jàmm kon aafiya lan la ci arab jàmm mooy salaam waaw jàmm ak tawfiq ñaar yi ñooy jàmm ci arab jàmm yi dañu ëppante doole yaa ngi dégg waaw bu baax waaye aafiya mooy al aafiyatu ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci wana wi biir bii daw mu ñëw fekk ku ne ci wana wi di jamono jooju nekkul ci aafiya ma ngay wañaaru ma ngay xool waa ji génn yàlla bu mu ñàkk ndox nag boole ci yàlla bu caabi wana wa tëju réer ñu koy seet yàlla dogal ñu indil ko ndox génn bàyyee ko wana wax
saa bu génnee aafiya dal na ko. xanaa ndax mooy bien-être. bien-être mooy aafiya kon nag loolu nu ko olof di wax mooy péex. kooku ci arafu peu la waroon na ne. Jean Léopold Diouf delloo nañ la baat bii. ak ku gëm téere bi koy delloo ci an. bii du ak du wolof. arab la. ma indi beneenam. andi. aajo. lu mu ci wax mu ne lu mu ci jublu. aajo moom amul ci wolof. moom la njëkk a wax xaw ma nag moom lu mu ci jublu kon téere bi xanaa wolof yëkkatiwu ko. téere wolof la ak tubaab de. wax dëgg moom dictionnaire wolof lii kon wolof la ak tubaab ak arab lii nga ma indee gun wolof amagu ci dara ba tey waxagut baatu wolof. bu téere bi ñuy wax téere Jean Léopold Diouf sa wolof lii la indi tey ak lan. léegi xaaral ma xoolaat yeneen bopp xanaa. déet nañ dem ci baat boobu na leer. aajo lu mu ko tekkee. égard attention considération ñaareel bi mu ne besoin préoccupation. misaal bi mu joxe nag mooy seeti ko sa aajo faju. va le voir tes besoins seront satisfaits. waa aajo foofu kon mi nga waroon nekk baat bi ci arafu ya muy yitte. mooy besoin. mooy yitte dama amoon yitte ci yow. waaw j'ai besoin de toi saay tubaab leerul nag. ngeen baal ma. du ma sax jégalu ma man dem jànguma tubaab saay tubaab warta leer. waaw kon. alxaajatu. la daloon waaja ba mu amul aafiya. alxaajatoo nekkoon ci moom. ba xaajo je jeexee mu am aafiya. alxaajatu. la arab di wax baat bi du olof mooy muy yitte mooy bëgg-bëgg. bëgg-bëgg. xëj na namm. namm. bëgg-bëgg yitte. dendale na ko ak worma. dendale ko ak teggin. worma du wolof. worma it du wolof. worma mooy xurma. boobu it bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xurma boobu lañ yàq def ko worma. nun cër la ñuy wax. cëral. waaw. kon aajo yi dañ ko koy delloo. ak worma. ak worma yoo ko tam dañ ko koy delloo ne ko na jël yitte ak bëgg-bëgg. du wolof. kon de xanaa aajo woo bi ci topp moo ci topp de boobu it. aajo woo mooy yitte woo. yitte woo. aajo woo baaxul. woo bi nag wolof a ko moom waaye aajo moom. aajo moom daal na jël daal. mu ngoog na ko moom dañ ko koy delloo moom Jean Léopold Diouf mu delloo ko fam ko jëlee. wolof mu amu ci moomu ko. ma indiwaat beneen. andi mu ngi nii muy aaju. aaju. waaw. aaju xaw ma ko lu mu ci jublu. aaju moom dafa ne mooy être nécessaire de. valoir la peine de. misaal bi mu ne ndax aaju na nu seeti ko. waaw mooy ndax mat na loolu lay mat lay fi lay tekki. ndax mat nañu ak jar nañu seeti ko waaye aajoon na ñu ñu seeti ko aajo bële lañ jëliwaat ci arab boobaa danga naa ndax mat nañu seeti ko mi ngi mel ni ndax lii may wax aajo nañu def ko olof jël na ko ba dugal ko foofu waaye nun dañoo xamee baat yi ñu jël yàqu ko dugal ko ci olof moo tax nuy sunu bàkk muy sunu devise mooy jukki baat yi ci bokkul te mën a ñàkk ñu delloo ko fële waaye nu raas yi réer kii nag jukkiwul baat yi mën a ñàkk raasut yi réer maanaam moom daal lu mu dégg bind ci téeréem noonu la tudd kon mu ngoog ndax yitte woo na ñu koy mu yitte woo ko de ndax mat na ñu jëli ko ay ndax jar na ñu jëli ko ñu boole ko ci mbaa ñu wax ko mbir mi waaye aajo woona bi boobu arab la ak ban mu mel nii yi ma fi waxagum yëpp arab la moom waxagul wolof moom waxagul wolof téere bi moom wolof amagut ci waaye bennaa ngi nii moom bii moom xam naa ni wolof la neex na lool xam naa ni ku ko bëgg nga muy akara waaw akara la bind wala nu mu ko bind akara la bind akara xaw ma ko ci wolof lu mu ci wax mu ne akara de la ko tekkee
waaw akara nag man musuma ko dégg ci wolof tey laa ko mas a dégg baatu wolof nag duma dégg ne xaw ma ko ma ne amul sañu ma ko waaye dama naan xaw ma ko ba ma gisee nag mu dolloog ba ma xamoon ñu yàq ko ci lay xam yàq-yàqam akara amul akara la ñuy wax akara la ñuy wax ñu ne ko ku bëgg ku bëgg akara ñemekaan waaye ku bëgg akara ci moom laa ko mas a dégg kon akara la akara la moom xam nga ko moom kon man weddi wuma ko waxi wolof a ko weddi muy léebu yi ma ko indil gàmbaleel ko dendaleel ko mën na am yi tamit mu juum ci mbind mi waaw mën na ne waaw loolu moom mën na ne waaw léegi lu mu fiiree akara akara rek la ci def waaw akara rek xam nga boo ko waxee rek nga ne fas xamuñu day naaw xamuñu day matte xamuñu daa yore tànk loolu du jàngale wolof bu dee dañuy nax bu dee dañuy waxante dëgg kon bu xamul akara maa ngi ko koy wax waaw nañ ko ko wax akara mooy sëb ñoo xam ne dañu koy bojj bu ñu ko bojjee boxam ko déggoo ñu naan xàmmewul sëb buñ bojj ak buñ boxam der wi ci kaw day dañ boo ci defee tuuti ndox def ko ni ñuy def pepp mel ni ku koy dëbb der wi ci kaw day dañ nga dugal ko ci ndox daal di koy mel ni lu koy jàmb der wa tàggoo ak doom ba mu des yaramu sëb ba kese ñam wa kese nga delloo ko ca cin la teppas ko yaa ngi reede yow mii yaa xam lii dëgg yaa ko xam naa ne moom bu paree moom kenn bu noppee ngay wax yaa ngi ci sa wolof kon del wax sa wolof te bàyyi làkku jàmbur ndem mën naa ñàkk kon bu noppee moom xam naa ne kenn du la ci ëppale man ah akara day wax dëgg yàlla nun siise yi day jariñ nanu de aayu nu ci nag mbayeen yi ak ñi nga xam ne ñoo sant sàll ak wàdd ñooñu ñoo ci aay ñoom jaral na leen yendu fi barab jaral na leen jooy waaw jaral na leen jógit jaral na leen jënd xam naa daal mën nga niñ koy defee daal buñ ko teppesee ba noppi niñ koy def dégg gi ñuy dégg wolof dañuy jaral lu nekk nu topp ko ba buñ koy wax nit ñi mu leer ci seeni nopp ak seeni bopp ñu ngi koy gis ñu jël ko daa bu nekk lu mel ni ndàbb moom ngeen naan pat ñu koy tibb di ko def ci diw gu ñu tàngal ba mu saas maanaam di ko saaf di ko seppi bu seddee nga xar ko dugal ci sa yooyee daal di koy gas pax ba mu xóot nga suul ko ci suuf si loo am fenn kon ci gàttal mooy li ngeen di wax beñe ñu waroon koo def ci dugub wala leneen buñ ko defee ci sëb mu tudd akara waaye moom kenn du ko suukar dañ koy xorom kaani ko kon bokkuñu kooku nag kon beñe moo tudd nan beñe ci olof waaw dañ ko fi bàyyi dañ koy bàyyee ki nga xam ne mi ngi déglu sa wolof muy yow mii di dégg sa wolof loolu ñu la laaj sa wolof nan nga ci xam ci sa wolof su boobaa dangay def arobase 3W arobase waaw 3W ngay def waaw nee naa la man sama ci .org waaw nga déglu ko waaye boo nu ko bëggee yónnee laaj nu ko nag dangay def Fallou Cissé sëtu maam nga daal di def arobase .org su ko defee dangay daal di bind liñ la laaj bu dee ne looy weddi la bu dee ne looy dolli la soo ñëwee di nga xam fi ngay waaw kon foofu ci la ñuy jaar mi ngi nii defe naa ne ay Fallou sëtu maam waaw gmail.com su ko defee di nga ñëw wala boo nga mën a ne ci bitim réew
nga woote ni ci 77 540 53 78. nga ne Fallou Cissé sëtu maam lii laa lay laaj wala li nga wax lu tax nga wax ko wala Fallou Cissé sëtu maam lii laa lay dolli kon nu wéy acca ci akara boobu moo ngi door a dugg kon ci olof. kon dugg na olof loolu mi ngi kon akara noonu la noonu la waaye nu mu ko bindee ndax mbind mi ni mu ko bindee ni la wala déet déedéet ni mu ko bindee akara kon dañ ko koy delloo dañ ko koy delloo waaw di ko wax ne akara benn ala mooy jiitu ke topp ci a topp ci re topp ci a topp ci booba nu mu sant bii la sant moom la la wax moom de loolu la ko santal daanu na Jean Léopold Diouf yàq nga wolof akara ji ak akara bi buñ nee akara bi mooy benn bi nga jël di ko sax buñ nee akara ji mooy lépp mooy lépp man du may wax ne ni nga toggee sa akara ji tey moom gis nga ko waaye ni nga toggee sa akara bi déedéet waaye dafa mel na benn wadd na ci sa akara bi foral sa akara bi mu ne déet akara ji ak akara jee bokkuñ tubaarkalla foofu leer na kon ñu demaat ci beneen baat ba léegi ci téere Jean ñu ngi ci téere bi waaw kon léegi tàmbale nañu dugg olof baat bi ñuy jotoo njëkk a jot da ko yàq aakimu mu ne aakimu mooy lan aakimu nee na mooy accaparer misaal bi mu joxe mooy mu ngi aakimu micro bi mënatuñoo jël kàddu gi donc il a accaparé le micro on ne peut plus prendre la parole léegi moom yàqasi na wolof aakimu kenn du ko wax aakimoo la ñuy wax aakimoo mi ngi aakimoo nan la ko bindee mu ngi ko bindee ñaari a benn kë benn i benn më ak benn u soo ko aakimu la te aakimoo aakimoo nag buñ koy bind ñaari a benn kë benn i benn më ak ñaari o o yu mujj nag soxlawul ñu di ko ndax ki i bi moo ko diisal moo tax mu soxla ñu di ko maas kon aakimoo na micro bi te micro nu mu tudd mooy li ñuy waxee nu mu tudd la mooy li ñuy waxee nu mu tudd ci wala ku ko xam mën nga def mën nga def Fallou Cissé sëtu maam Fallou sëtu maam dama jum ngeen baal ma nga def arobase yaawo gmail.com ay sa jàngal ma lii Fallou sëtu maam dafa ndànk Fallou sëtu maam arobase gmail.com gmail du mooy ay Cheikh déedéet xam nga rek ngeen baal nu sama wolof leerul kan moo xam li ñuy laaj nga ne nu mu tudd micro nu mu tollool ci wolof amoon na fi xam naa ko laajuma la boo xamee bindal fii Fallou sëtu maam arobase gmail.com wala nga def 77 540 50 bàyyi sama numéro yaa moom numéro bii maa ne 77 ku ko bëgg moom dana ci woote 77 540 53 78 sa yow bu la wooyee yow bu la ay sa wooyee bu mu dugg kon mu ngoog dañ ko fi ban nun ñi la laaj nag xam nan ko koo xam ne sa olof saf na te xam nga li ci sa olof nag dugal foofu aywa kon nu delluwaat ci baat bi yaa ngi bind waaye man laa juma la kum neex nga bind yónnee nu ku mu neex itam dinañu la jox waa ñi nga xam ne mooy Daniles boo nu mënul jot nga jot waa Daniles ndax noo bokk lii nii def nii muy kër gi wala ruq bi wala tool bi acca nga ne kon aakimoo dafa am ngar dajjoo am itam li ñuy wax ardande dégg nga de am féetewoo bu fekkee ne nag micro bi dafa ñëw
muy waxukaay bi tudd noonu ci olof. waaw. waaw dama bañ ñu naan wax na ko. maanaam micro bi nga bëgg a wax. micro bi. waaw. damay ñëw ci tur wi. dikk itam ci dendale. muy fi ñuy waxee wax ji. mu ngoog. ma bañ nga wax ci. keneen ma bañ ma wax ci. saa bu ñu waxee rek man maay wax ñu ne waaye moom kii dafa aakimoo yëf yi. bu dee loolu la ci jublu. waaw du aakimoo. du aakimu. ma ne du aakimu. kenn ko wax aakimu. dafa aakimoo. waaye yow joxeel micro bi nga aakimoo rek waaye nga aakimu kenn du ko wax ci wolof yàq na baat bi. leer na. leer na naan. ak ban. waaw beneen a ngi nii muy aal. muy aal. waaw aal lu mu ci wax. aal nee na mooy abal. waa olof am na ñuy wax aal ma. loolu mën na ne. ñii ne abal ma. ñii ne abal ma. waaye dafa am beneen aal ci olof moom laa defoon ne nag moom la bëgg a indi. boobu dina ci ñëw boobu mi ngi ciy ñëw. ndax moo ci topp. ah kon aal bi mu njëkk a wax boobu moom. dañ ko naan daal ànd nañoo moom. ah boobu waaw nangu nanu. ah booba nu mu sant. ah dafa ci sant de. ah def ci ab sant la ñu wax yow it. dafa ci aw sant. gi lay sant. gi lay sant. aal gi nga aal. aal gim abal gi nga abal. waaw ndax jëf la. jëf la. ñu dem. ñu ñëw ci beneen aal bi boobu moom def na ci sant. bii la ko santal. aal bi. muy lan. nee na mauvaise humeur. ah kooku dafa juum loolu arab la. bu ko foofu aal laa ko. waaw bu ko aal bi jàppee. looloo taxoon ma xam ne dana fa daanu ndax déggul wolof. aal boobu arab la mooy xaal. xaal la tudd. xaal. wolof ñu ngi koy wax jëlil ay xamu ko bu ko jëlil ci dikkalee. te am na turu arab bu tudd jëlil muy jëlilun ba ngay dégg ca yàttu yàlla. nun nag jëlil moo tolloog xaal bi dana dal kuy daanu li ngeen naan crise ay mbeer ferent am kuy say li caddi caddi waaw. wala koo xam ne day jékki-jékki rek baax ba mu yàgg mu taxaw loolu jëlil la tudd jëlil ji. jëlil ji ndax ni mu ko tekkee ne mooy mauvaise humeur noonu la wala déet. waaye humeur nag laa xam lu mooy lan mooy ñàkk a bànneex wala. ku nekk de mauvaise humeur daal mooy koo xam ne béggoo. waaw mbégte di. waaw maanaam naqar mer daal mer yu ñuy taxa wax ba ngay xulloo wala di dóore waaye daal sa soxol neexul. waaw loolu nag moom mooy tudd jëlil wala tàngoor wala seddaay ñu ne da nga ko fekk mu ne tàngoor ñu ne jëlil jaay ñëw. bu jëlil ji rek da koy léeg-léeg mu xiir ko ci mbaax léeg-léeg nga fekk mu baax nga fekk mu xiir ko ci mbon loolu jëlil la tudd. jëlil nuñ koy bindee waaw moom nekkul ci téere bi. nekkul ci téere bi ah gisaguñu ko. waa ca léegi nu ñuy bindee jëlil. jëlil. jë. ah. ñaari la. ñaari i. ak la yow jëlil nga bind kon. bu dee ñaari la rek benn la. benn la ak ñaari i. ñaari i ak beneen la. mu ngoog loolu mooy jëlil. mooy jëlil. nga dandu tuuti daal di bind ji. jëlil ji. jëlil ji. léegi ñuy dem ci xaal. arab da koo am olof am ko. waaye boo ko tekkee ci nii mu yem ak arab luñ koy doyee. man loolu ma yëkkati. léeg-léeg arab bi am baat boo xam ne ni mu ko amee lan ko amee waaye li mu koy doyee doyewuñ ko. waaw loolu dafay am ci làkk yu bari seeni waat di dëppoo. mu ngoog niñ koy waxee waaye du bokk niñ koy tekkee. léegi nag nit ku nekk dafa am ay xaal. loolu mooy tolluwaay day tekki tolluwaay. tolluwaay. dégg nga nit ki koo xam ne góor la. jigéen la yàlla def na ko mu ne ci moom am na sexe li ngeen di wax am na pëyu góor am na pëyu jigéen te mën nañ jëfandikoo ñaar yépp bu ci xaalam ñëw mooy feeñ ci moom kooku xarab da koy wax xaal yaa ngi dégg bu baax nga dégg ñu ne ci ñaari xaal la léeg-léeg mu dox xaalu jigéen léeg-léeg mu dox xaalu góor
kooku laa bëgg mu ñu xam aal boobu ne araba ko moom. léegi nag nun dañoo am xaal bu la neexee ñenn ñi ne xaal ñenn ñi ne aal mooy ngay def dara ma fekk nga koy def ma jël la tax ma jël ko nga dem toog may def la nga doon def daana am ci ñiy dëbb dafay mel ni abal ma la te abaloo la mu ne ma aal ci ndax ma ñaq ñu ne la sa nii nga toogee sa yaram bi nii demal aal ca dëbb bee maanaam demal laal ca wala laal ga nga cay laal nag diggante bi nga tàmbalee ba ngay bàyyi xaal la tudd waaye ci dëbb doo nga la am amul ci mbay amul ci root amul ci lenn foofu dong la ko olof di jëfandikoo moo tax arab moomu ko ko moomoon fépp fu am lu mel noonu duñ ko tuddee neneen. waaw. yaa ngi fan fii ñuy waxee fu mu. ci sa wolof. ci sa wolof. noo ngi ci sa wolof. waaw. 3W. point sa wolof. waaw. point org. waaw. waaye nee nañu woon it dinañ joxe maanaam ngamtu waa Dani Les. waa Dani Les. ndax biñ la joxoon léegi. ak numéro bi. yépp ci sa wolof la waaye Dani Les war na am nag foo xam ne moom mën nga faa jóg dem te ñoom jubal fa ñoom xocc. waaw moo xam da nga leen di woo. waaw moo xam da nga fay dem. da nga fay dem. bu fekkee ne da nga leen di woo. waaw. ci ban numéro lañ leen di woowee. waaw bu ko defee. moom danañ ci ñëw ci kanam tuuti. du dëkk. nu wéy. aywa bu ñu dëggee ci aal. waaw wala boog xaal. waaw boo nee xaal nag du baax. xaal moom lañ koy lekk xaal rek la. xaal saalum yi ñoo koy wax aal ñeneen ñi. kon dañuy dem ci baat bi ci topp. muy baat. aalim moom lu mu loolu xaw ma ko ci wolof léegi musuma ko dégg. ci téere bi la ne. waaw waaye dama munu ma ne baax na munu ma ne baaxut munu ma ne damay wax ne moom musuma ko dégg ci wolof. érudit la ko tekkee. luy érudit. érudit mooy borom xam-xam. aalim. waaw moom aalim la wax ko. aalim. kooku aalim la dañ ko yàq arab la. dégg nga ñu ne aalimul xëy bi. waaw. wa shahada xanaa loolu kay dégg nga ko ba tey. dégg naa ko moom. aalimul xëy bi kay xam nga ne loolu leer na naan. moom de. Jean Léopold delloowaat nañ ko fa mu demoon ci Arabie Saoudite. waaw na fa delloowaat baat yi. aalim mooy borom xam-xam lañ ko koy wax. te xam-xam ba nekk xam-xam bu baax. waaw. moom la tekki érudit. waaw olof Njaay olof dafay wax borom xam-xam. jël borom xam-xam nag xaajale ko ay xeet. am na ci boo xam ne boo ko tuddee rek mooy xam-xam ba baaxul nit ki mën a la buxaama. xam-xam ba baaxul. baaxul mooy def li ngeen naan fétiche. ñooy def xéram yi ak yu ni mel. waaw buxaama ñooy def yi ñeengo ak yu ni mel. kooku mooy buxaama. kon it aalim yi tamit day. aalim li nga koy delloo nu mu sant. koy delloo ji de la ko fi. waaw aalim moom kon ni mu yàqut ni ko olof nangoo. yàqu ko. waaye nag lim xam le lim jàpp ne téere wolof la bind indi ko ci te waxul ne arab la. tooñ na wolof. lii may def nag ku mu naqari tooñ nga sa wolof encore ba tey ngeen baal ma ci encore ji ndax man li may def mooy wallu olof mooy. fexe ba nit ñi xam. ba xam ne li ngay wax olof la te dëgg la lii nag ku ko jàng nii du dëgg ndax du olof. mu ngoog kon ba tey ñu wéy ak téere Jean Léopold Diouf ci bu mu tuddee dictionnaire wolof français. aar moo topp ci baat yi nga xam ne moom la ñu jëkk indi. aar lu mu ci jublu. aar nag moom dafa ni laver une pièce de linge pour la première fois. mu ne. maanaam maa ngi soog a aar mbubb ma ma jëndoon. maanaam doo amee mbubb mu bees. maanaam fóot ni nga koy njëkk a fóot waaw mooy aar. mu ne aaraguma ko. kii xam nga lu ñuy def. da ngay teg foofu sa baaraam. ma teg fi sama kii bu ñu ko toppee day mel ni moo la yëkkati. waaw
tegal foofu nag bu ñu ñëwaat fi la ñuy doore waaw ndax ree jàpp na ma te bëgg naa ñu jëm ci yeneen danañ ko xamal léegi póot mu njëkk nu mu tudd aywa ba ci póot mu mujj ci ko ñu bu ko dee ñu mu xool li mu wax fan la ci féeti ah waaw acca nan ñëw nag ci yi nga xam ne nekkul ci téere waaw. te jéem a ñëwaat ci waa Daniles waa Daniles da ngay def sa wolof arobase daniles.com waaw da ngay def sa wolof arobase daniles.com point com wala seen téléphone bi ñu leen di wooyee nga xam ne moo ne ca barab ba ñett ak ñett ngay boole muy 33 ngay dendale nga teg juróom-ñett ak juróom-benn 86 nga def ñetti juróom-ñaar 777 nga def neen ak neen 00 wax ko ci tubaab 33 867 77 00 su ko defee kilifa ga nu mu tudd sëñ Xaadim Gueye kii moo yilif ñi sant sekk ñëpp man nangul naa ko am loo ci laaj wala looy dolli am laaj. ak looy jàppalee waa Daniles ci sud bi nga xam ne ñoo ko taxawal te wutuñ ci lu luy jariñ Sénégal laaj ah kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di leen ñaanal seen liggéey boobu tabaarakàllaa waaw yàlla bu mu des ci seeni loxo amiin yaa rabbi ngoog kon lu ñuy tàggoo wala dañuy wéyal yennati baat nag te damaa sonn dangaa sonn tuuti rek laay laal bii daf ma soxal lool ndax dama koy dégg ñu di ko wax saa su ne rawatina saabalkat yi di ko wax ci rajo yeeg télé mooy journaliste yi waaw muy seeni ay maanaam seeni ay mbokk ak wala seeni ay xarit lu tax ñoom dañuy boole ñaari sant lañuy boole te benn bi ma iwu limu la ñu boole waaw. ak abi nga xam ne awu limu la waaw waaw bokkul kenn du ko wax boo nee seeni ay mba day dañ ndax i mooy ko yóbbaale danga naan seeni mbokk seeni mbokk wala nga ne ay mbokk dañ koy fonk nañ leen di fonk waaye doone seeni ay mbokk gis nañu seeni ay mbokk waaw. gis nañu seeni ay jëf moom daal doo seeni xam. jëf waaw. li ñu wax nag ni mu mel maa ngi koy wax ci tubaab je veux parler avec l'homme qui me plaît le homme qui m'appelle ah l'homme nijaay seetaan nga li nga wax l'homme mën na ne ku nangu lii rek waroo nangu leen seeni ay mbokk doy na waar daal c'est un homme waaw j'ai vu l'homme dégg nga de qui passait tout de suite là-bas ay tubaab nga wax de ay tubaab la ko waxumay wala waaw ngir fexe ba xam li nga ma wax ah kon li ma làkk duñ ko xam waaye da ngay fexee xam li ma wax ku fekkee ne nag aw làkk boo ko waxee dañuy fexee xam li nga wax làkk wa baaxul na nga ko làkkee baaxul làkkin wa baaxul mooy seeni ay mbokk ñëpp dañuy xam ne seeni mbokk ngeen di wax waaye nag ku ko dégg xam ne dangaa góor yow yaa góorgóorlu pour xam ngir xam li mu wax waaye yow góorgóorlu woo ngir ñu xam li nga wax léegi nag xanaa dama lay may ndox nga naan su ko defee nag ba noppalu nag ba ci kanam na xam naa ni sonn nga sonn naa de waaye gërëmuma la ci ànd bi man ak yow ndax mag doo ko laaja ba mun na yàcc ne yasar te doo ko jox ah ndox jox naa la ndox bu fekkee ne sa olof yow nii nga koy def ah kon de yow sa olof dana métti ci man du metti ndax ñii di déglu ci sa olof te bëgg sa wolof di fexe xam sa wolof ñooñu daañu am lu ñu indi kon nag sa wolof kon nag sa wolof ñëw na ci jamono joo xam ne ku ne nga yëngu ci sa wolof te ñu bari li nga ci yéen kenn ku ci nekk li nga war a xam ci sa wolof xamoo ko te léeg-léeg nga dégg ci sa wolof loo xam ne doo ko mën a weddi ndax déggoo sa wolof kenn koo xam ne nag dana la wax yi nekkul ci sa wolof ak yi yàq ci sa wolof ak yi nga xam ne sa wolof am na ko te xamuñu ko woon koo koy sëtu maam ñu di koy wax Fallou Cissé mu ànd ak waa Daniles xam nga lu ñuy war gaa yi wax
yow boo gëmmee xool gisoo kenn nu mu def ki nga daloon gisatoo ko ah dana fes ne mes sa wolof sa wolof sa wolof dikk na sa wolof sa wolof ana ay sa même àndaloon ma ngi la lay dem xaaral ma làqu fii nag ci taatu garab gi wax ak Sénégal sa wolof sa wolof bu xamee wolof duggal ndax nga dolli ni wolof soo xamut wolof duggal ndax nga dolli kuy wolof sa wolof dikk na seen xel yi war na dal surtout maama ngi ànd ak